waxuma Sénégal partout dans le monde foo dem fekk fa ab sénégalais bu jàng ba taxaw fii. frankulaayu. ok à l'étranger laa la wax. tey jii am na noo xamante ni bu ñu ko doon doxalee kenn waxatu ko. li ma la wax nii président de la république bii le président Macky Sall. en 10 ans jox nañ ko un budget de plus de 38 000 milliards de nos francs CFA. 38 000 milliards. ni ko doxalal dëkk baa ngoog yaa ngoog. absolument. même président boobu en 2012 bi muy jël nguur gi. fekk na fi chômage mu ngi toll woon ci 10,2. fi ma toog di wax ak yow nii chômage bi mu ngi ci 24,1. cela veut dire que ni man je ne parle même pas de ay gars yi li ñuy wax ni ay récession non ñun wees nañu récession ñun ñu ngi ci dépression. beneen bi. on parlait d'endettement. Le 3 avril 2012 endettement au Sénégal mu ngi toll woon ci 2741 milliards. tey jii nous sommes à plus de 14 000 milliards d'endettement. Cela veut dire que ni aujourd'hui fi ma toog di wax ak yow nii. le chômage du Sénégal a doublé. L'endettement du Sénégal est le triple du budget du Sénégal. Dans ce même pays bi nga xamante ni am na 16 millions d'habitants sur les 10 millions d'actifs amul 500 000 personnes yoo xam ne dañuy tàllal loxo secteur privé muy ci privé bi comme fonction publique motuñu 500 000 personnes yuy tàllal loxo weeru dee ni dañuy jot salaire. Ah, c'est grave. Cela veut dire que ni nous avons un ministre de l'économie mais nous n'avons pas un ministre de l'économie sénégalaise. Parce que le ministre de l'économie sénégalaise war na xam bépp économie boo xamante dafay indi njeexital ci askan wi. mu xam kooku fan la nekk ak naka lay contribuer ci économie réew bi. mais ñëpp xam nañ ne tey jii c'est le secteur informel moo indi économie bi. beneen bi yow ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne mu tuuti mu bari am na lu ñu xam ci wàllu économie. dañ ne 3 secteurs rek moo am secteur primaire secteur secondaire les tertiaires. ñëpp xam nañu les tertiaires tirent la croissance du Sénégal à 61 voire 62%. Cela veut dire que ni le Sénégal a une croissance. Mais cette croissance ne se mange pas au Sénégal. C'est une croissance extravertie. tey jii ñun li ñu ñoŋal lan la mooy mbéy mi càmm gi napp gi élevage yi. xam nga lu muy tiré croissance Sénégal 16%. loolu fan la mën a feeñee. 16%. yow nga toog étant président de la République. ñu ni la yow. sa réew ci situation bii la toll nga jël 43 milliards c'est que dañuy fooy ay milliards. nga jël 43 milliards. nga ne non non ñëw leen tey jii dañuy tàmbalee démarrage bi fête la transfert d'argent yi ci lañ koy jaarale ku nekk dañ la envoyé 80 000 francs ñii ni jot nañ ñii jotuñu c'est ça le Sénégal. ci même réew boobu tey ñu naan nous sommes dans une situation compliquée. En 2014. décret 2014-697 signé le 30 mai. la jël décret ni bépp soxna ambassadeur dama lay daggal salaire 500 000 par weer. nit ñi xool ko gis ko di dund loolu. tey ji situation bi ñu toll lan la ñu wax tey ji dañuy waxtaane jéem a xool train de vie bi ni mu méttee. ci même situation boobu yow nga ñëw créer indi gouvernement de combat. indi 38 ministres de la République et des ministres auprès des ministres. mosul am fenn. merci beaucoup. cela veut dire que ni kon tey ñun bu fekkee ne dañu am ay ressources tey. suñu ressources yii ñun lan la ñu mën a indi njeexital. man j'ai froid au dos bi may gis ay rapports yu ITE ñu naan par exemple rapport bi génn nañu ni am nañu ci sunu mine ak pétrole bi yépp sunu mine ak sunu pétrole 161 milliards. ci 160 milliards yi ñu ni la 137 milliards yi moom moo gën ci wàllu mine bi 24 milliards yi moom moo jóge ci wàllu pétrole bi. nga wëlbati ko ñun la 118 milliards yi mooy recette imposable yi. 34 milliards yi moo nekk recette non imposable. cela veut dire que ni tey y a des chairs de poule am na yoo xam buñ ko boo koy dégg. wala nga xam ko sa yaram day daw. cela veut dire que nous ne méritons pas ça. On ne peut pas avoir tout ce potentiel là dans ce pays tey ñu toog di wax ay wax yoo xam ni. xel mënu koo nangu. mais aussi tey ñoom ci seen i. foog nga leeral foofu tamit. waaw parce que aussi yu mel noonu ñoom communication yi ñuy def di wax ne nangam ci pétrole. nangami milliards lañ ci am. ak lii ngay wax nii c'est diamétralement opposé. waaw kon am na kuy nax moromam. am na fu jafe-jafe am. xam nga mbëpp ma wax la benn affaire. fii ñëpp a jàng ndax ñun ñëpp nag wax dëgg yàlla. ku ci nekk dëgg yàlla sa waajur jëndal na la bic jëndal na la cahier jëndal la ardoise nga dem école. yaa xam nag la nga suivre mais bul fàtte ni président bi nga am du avocat. du gestionnaire technocrate la c'est un ingénieur géologue. absolument li la koy wax. kañ la jël réew mi
mars 2012 avril mai juin le 5 juin le rapport de présentation 687 daanu le 11 juin rapport de présentation 792 daanu muy concerné ñaari blogu pétrole muy Saint-Louis offshore profond ak Kayar offshore profond juin le 19 juin le décret yi daanu cela veut dire que ni kooku kon en amont ca commencement ba il maîtrise la cartographie minière pétrolière et gazière du Sénégal mais ni mu maîtriser la cartographie minière pétrolière et gazière du Sénégal noonu la ko yeneen sénégalais maîtriser xam ko te nekkuñu ci mouvance présidentielle moo tax ñun dafay nekk plaisir ñu jàkkaarloog suñu askan di leen wax les réalités des chiffres li ñu wax nii yëpp ci endettement bi ci chômage bi ak lii nga xamante moom la ñu génne ci ay chiffres yëpp ku ko contredire dugal surtout ANDS c'est l'état du Sénégal dugal def le cumul du budget du Sénégal xool li ñuy wax est-ce que c'est réalisable ou c'est pas réalisable beneen bi ci des li ñu wax yëpp ci wàllu mine yow comment se fait-il que tey exemple bu ndaw rek foofu laay jeexale lu mel ni ICS nga moomoon ko à 100% tey jii yow xam nga Senchim fu mu nekkoon du mbaaw absolument du moo doon defar engrais yow tu as des centaines de millions de tonnes de phosphate nga doon defar phosphate di ko tremper def ci engrais di ko jox béykat yi léegi ñun dem nañ ba nga xamante ni xëy di mënul weesu ñun suñu phosphate boobu la ñuy jël yóbbu ko à l'extérieur ñu defar ko def ko ci ay saak ñëw diñ ko jaayaat ñun ñëw di ko jaayaat non ñëw di ko jaayaat état bu Sénégal état bu Sénégal naan béykat yi xaar leen engrais bi mu ngi ñëw béykat yi naan nawet bi dukk na gisaguñu engrais cela veut dire que ni yow boo demee ba ICS amoo loo ciy am lu dul 15% te kii nga xamante ni moom moo ko géré tey di Indorama mu ngi ci ak 78%. IFCO 7%. te pourtant bi ñu amee jafe-jafe ba def recapitalisation bi. li ñu génne teg ci taabal ji nii cash. motul 55 milliards. pour démarrage. leneen li ci des dañ koy doon tempo te tey jii mu ngi nii tey jii ICS dem nañ ba nga xamante ni léegi seen effigie sax ICS dañ na ci léegi Indorama lañ ci def. Cela veut dire que c'est triste et dommage et nous ne maîtrisons pas ça. nous ne méritons pas ça. jërëjëf.